bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax di leen baalu xaq te di leen ko baal te jiital ci ziyaara bi ak ñaan yi sëriñ Muntaqa tey ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala mu yàggal ko fi ndax bokk ak moom jamono rekk jooy dund tawfiix la ci tawfiix suñu borom mi kon loolu rekk ak cant la maanaam di dund ci saa soo xam ne yaa ngi ko bokk ak moom loolu rekk tawfiix la kon ñu koy ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi ba mébét yi mu mébétal Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul te ay nokkatam ak yëngatoom ak dalam mosu da jóg ci liggéeyal Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul xanaa kay mu gën a yokk gën a fetli laxasaayam bi mu toogee ci jeetaayub sëriñ bi boobu ba léegi waaye sas wi ci gën a rëy te bokk ci ñett yi nga xam ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu de ko fee bàyyi woon mu naal ko war ko ànd ak mboolem jullit ñi bi sifa am waaye war ko ànd ak mboolem murid yi kon nu ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi dëgëral ko ba mu mottaliku ubbi ko ñu ànd kook moom lu yàgg buñ ci noppee nag jël siyaar yi teg ko ci loxool Sëriñ Saalixu Jon sunu jëwrin mu jàllaleel nu ko ci mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañu bokkal daara ji te ñu war cee jiital Sëriñ Aadama mi nga xam ne moo ne ci bunt bi ak Sëriñ Babacar Ngom mi nga xam ne ñoo bokk ci wàllu comité finance bi ak Sëriñ Alxaaji Fay ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci biir damay bañ a lim ndax waxtu yi nga xam ne moom lañ ci war a jël tey mu war a tolloog incha allahu taala fukki minute incha allah ñu war cee xamle tuuti ci lan mooy projet bi nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi bàyyi woon waaye Cheikh Ahmadul Muntaqa digle ko ñu war ko ànd ak moom ci loolu lañu war a ñëw ci lii di ñëw insha allahu taala xanaa kon mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal thème bii bu nu dikkee dinañu dikk ci yenn yi nga xam ne dikkuñ ci lu deme ni taarix bi lu deme ni évolution bi nga xam ne moo ci am na mbokk yoo xam ne ñoom ñoo war a yore loolee insha allahu taala topp ci sunu ginnaaw ñoo ñee la ñu bàyyee loolee insha allahu taala kon dinañ dikk ci vocal bi di ñëw ngir ñëw ci lan mooy projet bi nga xam ne mooy complexe yi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul muy université bi insha allah. bismillahi arrahmani irrahim kon ñu ñëw ci vocal bi ci lenn ci lu ñuy taqdime wala lu ñuy def rek tuuti introduction ci lan moo di projet bi sëriñ bu mag bi nag xam ngeen ne suñ boroom daf koo may gis bu neex mu doon jawriñam ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin waaye ba mu jógee itam mu jaar ca mboorum ña ko jiitu woon fa ñu jaar ci di ñaan seen boroom subhanahu wa taala liñ bëgg dal di tabax projet boo xam ne moom la fas yéene tegal jamono ngir jaar ca jaarale ca képp koo xam ne moom la am ci la sëñcee Daaru Salaam ak Tuuba te xam ngeen ne sëriñ bi fonkoon na leen lool ba ku mës a jóge Tuuba daawu la yemale ak kenn xasida yi itam fu mu mën nekk lu mu sori dinañ gis muy ñaan boroomam subhanahu wa taala ngir mu delloo si ko Daaru Salaam ak Tuuba
ba Cheikh Mouhamadou Bachir indi na ci minan ne ci yéene ju sell muy wax li taxoon sëriñ bi gën a bëgg Tuuba ak Daaru Salaam mu ne yéene ju sell ji nga xam ne moom la amoon ba mu koy sënc nga xam ne suñ boroom rek a tax mu sënc ko moo tax mu fonk leen lool te objectif dafa am solo lool ci nit ndax yonent ba ma waxoon ne inamal a'malu binniyaati jëf yëpp ci yéene la tenku waaye nit ñi itam ci yéene lañuy rawante mu tegal nu projet de société boo xam ne nag ba mu sëncee Tuubaa la tam li woon nag di wax suñu boroom di ko ñaan di ko diis dëkk bii mu sënc nan la bëgg mu mel ku fi yeewoo nan la bëgg mu mel kon loolee dana aajowoo ay jumtuwaay yoo xam ne moom lay teg ngir kookee mën a ak ca loolee bayit yi bari na lool ci suñ delloo ci xasiida goo nga xam ne mooy Matlabul Fawzayni kon fi mu jëkkee ci projet bi mooy di ko ñaan boroomam subhanahu wa ta'ala mu ko tamlee ci yow yàlla na nga def sama dëkk bi muy dëkk bopp dëkkub njéegal lay doon akuk njub akuk xam yàlla waaye akuk ngërëmul ak am ngërëmul yàlla ñaan boroomam itam mu def ko muy dëkkub xam-xam bu ñuy jànge waaye di dëkk bu ñuy xalaat dëkk bu ñuy defe ay recherche di xalaat yooyu nag gu ko wax ci wàllu terminologie ci boppam dinañ gis ne baat yooyu day jamono bii mu ngi gën a deppook wàllum njàng yu kawe yi waaye ak jéem a dëgg li nga jàng di ñaan itam boroomam mu def ko muy dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy gindee lay doon ak jàngale ak jubal akuk dëgg waaye def ko muy dëkk boo xamante itam dañu fiy génn ci lëndëm dem ci leer te lëndëm mooy ñàkk xam mooy l'ignorance leer mooy symboliser connaissance loolee nag mu mel ni sëriñ bi ci mujjug dundam naaloon na ko ba am ñu mu tamle yebal ngir ñu gastu téere yooyu nga xam ne moom lañuy tàmbalee daara jooju mu yebal ñoo xam ne ñooy gëstu ji loolee ginnaaw jumaa ji nga xam ne loolu moom tàmbali woon nañu ko sax daanaka ci nekkam ñu tàmbalee collecte yu ci bari bari biñ ci jógee itam xam ngeen ne ña ca war a taxaw nañ ca loolee waaye ba muy ñaan boroomam mu def ko béréb boo xam ne dañ fiy sakkoo xam-xam ak béréb bu ñuy xalaate ak béréb boo xam ne itam dañ fiy dëggali njàng waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi kon bu loolu amee ba mu toogee ba boroomam subhanahu wa ta'ala defal ko loolee ci la wax ne sunu boroom tabaxal na ma ab école sunu boroom tabaxal na ma ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab école wala boog daara joo xam ne ñett dana fa jóge joo xam ne dana dindi ñett ci nit ca daara joojee nag mboolem ñu sëriñ bi bàyyi woon kenn ku ci nekk bàyyi woon nga ca xel waaye mbirum sëriñ bi dafa demee noo xam ne
ku ñëw rek ak lang ca war a def bu jottee dana feeñ ba ne dang nga ànd koog ña ko war a àndal dal di koy taxawee te loolu mu mbokk yi ñi nga xam ne ñooy ñëw ci évolution bi nga xam ne moom la def ñëwee dana gën a leer ci lool ci wàll woowu waaye daal xam nañ ne la mu jëkkoon a bogg muy aj ga moom Cheikh Mouhamadoul Fadal taxawee na ko ak len ci mag ñi nga xam ne ñoom la ànd doon ku demee ni Serigne Mbacke Bousso ak maam si Anta bu fekkee lu demee ni jumaa ji xam ngeen ne itam Cheikh Mouhamadoul Fadal Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci ñu ñëw seen ginnaaw ak lañ ca def ba mu taxaw ba mu noppee itam Cheikh Mouhamadoul Fadal bëgg lool bay wax sëriñ bi naa ko nanga ko bëgge woon de defee nañ ko noonu waaye dal di sos daara joo xam ne nag ca jamono booba moo deppoo ak jamono boobe muy daarul maarif teg fa ku fay jàngale ba ñu bari ci ay cadre foofee lañ génne